abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. ba taarixul islam amee ñeenti téeméeri at. fitna yi bëri woon. ci la nit ñi tàmbali ñoom it di sos jotaay jàng alquran ngir ñaan yàlla. yàlla oyofalal leen. ba tey yéene boobu rek moo fi nekk di continuer ba léegi. jullit amut dara yàlla rek la am. mooy alquran yi mu wax ñu ne man yàlla maa leen may alquran waaye ñan laa ko may ci yéen mooy ñi nga xam ne man yàlla maa leen tànn ñuy ay tànneef yàlla moo leen tànn def leen ñuy ay julit yàlla moo leen def ñu topp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ko yàlla moo leen def itam ñu nangu téere bi di ko sonne waxtu wu nekk di ko jàng di ci sonnal seeni njaboot ngir wattu téere bi yàlla boole ñu nag ci kuréel googu nga xam ne wax na ne moom yàlla mooy wattu téere bi waaye lii ñu def nii yépp tey yal na dugg ci loolu yàlla wax yaa Rabbi ñu bokk ci ñuy wattu téere bi téere bi nag li ci nekk ci ay ngëneel ak njëriñ yàlla rek a xam nu mu day waaye noonu mu day li muy rëy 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 yépp yàlla mu nañu yéen laa ko may yéen julit ñi yéen laa ko may ñeen julit ñi nga xam ne dama leen a tànn ngir loolu li ma leen di njëkk a fayee mooy jéggal naa leen ku sàggan ci yéen jéggal naa ko ku digg doomu ci yéen jéggal naa ko ku jiitu hi tamit jéggal naa ko yéen ñëpp nag aljana laa leen di dajale yal nañu yàlla boole ci kuréel googu yaa Rabbi yal nañu yàlla boole ci xéewal gu rëy googu yaa Rabbi alquran rek moo mën a xaar jullit te yéen ñépp xam ngeen loolu ndax nit dana toll foo xam ne buntu yépp tëju na waaye bu ubbee kaamilam rek di jàng rek dafay mel ni ci beneen àddina la nekk boo xam ne ci yàlla rek la jógee wàcc ci moom mu jël féex mu yëg féex ci boppam mu yëg dal ci boppam mu yëg ñeme it mu yëg itam nangu ne dogali yàlla yi rek ci lay dund yàlla dogu lu yàlla dogu rek mooy nekk ci moom li yàlla dogal loolu rek mooy nekk yàlla nag mu ne boo gërëmee yow jàmm bi li ma la dogalal dinaa la fay lu ëpp loolu yal nañu ko yàlla defal yaa Rabbi alquran mooy njëriñ li nga xam ne téere bi nga xam ne ay njëriñam du jeex du xaaj bokk na ci mooy rafetal dundu jullit mooy baaxal dundu jullit mooy yëkkati jullit ba nga xam ne lépp luy tiital nit jullit bi moom yëgut sax loolu moom sukkandeku ci yàlla rekk lay yëg ci boppam
ne yàlla moo ëpp doole lu nekk yàlla moomu nga xam ne moom lañ sukkandeku te yaakaaruñu kenn ku mooy moom yal nañu yàlla méngoo yaara bi ci yërmandeem ak ci ngërmandeem ak ci mbaaxam yal nañu yàlla dolli yaara bi ndax amul benn xéewal bu ëpp bi ba si àjjuma ñu dajee xàggali suñuy kaamil te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na waxtu wu nit di tëjee kaamil rek yàlla may na ko fa ñaan gu mu nangu ñaata kaamil lañu tëj tey juróom fukki junney kaamil ak juróom benn ak téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett xatamaat yooyu moom lañ def fii yonent bi mu ne benn bu ci nekk rek ànd na ñaan goo xam ne gii yàlla nangu na ko kon nag ñun ñëpp yéen ñëpp njëkkalante leen ak seen soxla yi gaaral ko fii yàlla yàlla wax na ci yéen làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam ne waxtu wuñ tëjee kaamil rek ñaan gu nangoo fa nekk alhamdulilah ñi fi toog ñëpp kenn ku ci nekk am nga loolu kon nañ ñaan yàlla suñ ñaan nag ñu ngi koy tàmbalee yow yàlla yal na nga ñu sàmmal Sénégal yaa rabbi yow yàlla yal na nga ñu yëkkati ci Sénégal yal na nga ñu yëkkatil Sénégal yal na nga ñu yokkal Sénégal yaa rabbi say may ci baatin ak zahir yépp yal na nga ci sedd Sénégal cër bu law yal nañu yàlla may ñi nga xam ne ñoom la ñu yàlla méngale ñuy atte yal na leen yàlla defal tawfiq yal na leen yàlla dimbale yal na yàlla taxawu leen ba liñ bëgg a def ci lu baax yàlla dimbale leen ci ñu def ko ndax ay jàmbaar yu rëy lañ kaay ñu samp la buur nga di ñu atte nga nangu loolu jàmbaar moo ko mën seen jàmbaar te loolu nag yal na leen ko yàlla dëgëralal ba nga xam ne lu ñuy gërëmee buur rek yàlla dina may sénégalais yi ñu gërëmee ko seen buur yi ci kaw seen liggéey yal na leen yàlla may liggéey bu kawe liggéey bu baax liggéey bu yëg liggéey boo xam ne ñi koy liggéey dañuy ànd ak yëg ko yëg itam ñi ñu koy defal loolu ñu ngi koy ñaanal suñu autorité yi Diomaye Faye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Sonko Ousmane Sonko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppalanteeg ñoom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jàppalanteeg ñoom ngir yëkkati réew mi ngir yàlla wàcce barke ci réew mi yàlla wàcce barke ci réew mi waaye loolu yëpp nag seen xol yu set ci la ko yàlla di jaarale yàlla may xol yu set yal na leen yàlla may xol yu set ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp ak ñaanal suma benn xarit boo xam ne xam naa ñu koy wax Bah Diakhaté na mu ngi ñaanal benn xaritam bu ñuy wax Bah Diakhaté yal na ko yàlla génnee ci natt yi mu nekk ba may ko jàmm ak imam Ndaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla nattu yàlla moom bu agsee xamal ne yàlla nattu jaam bi rek waaye yal na yàlla teggi nattu yi yal na yàlla dimbale leen ni ñu ko bëggee pour Sénégal ni ñu ko bëggee pour Sénégal yëpp noonu lañ ko bëggee ci réew yi ñu wër yëpp
ndax fi mu nekk nii biñ sampee kaamil bi ba léegi biñ sampee kaamil bi ba léegi ñetti fan yii foo dem ci Afrique rek foo dem ci Afrique rek bokk nañ ci jàng kaamil bi bokk nañ ci jàngum kaamil bi international la Mauritanie Ghana Niger Nigeria Burkina Faso Mali ñoom ñëpp ubbi nañ seen bés ñoom itamit ngir àggali daara ji àggali alquran ñoom ñëpp ci barke góor ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon fii ci pays bi samp ko fi ndax ku yàlla barkeel loo def rek dafay barke adduna bi yëpp dañ koy nangu bon ni ko yàlla tasaaree ba adduna bi yëpp nangu yal na ko nangu itam fii ci Médina yal na ko nangu it yal na ko nangul ñëpp yal na yàlla barkeel suñ Sénégal nawet a ngi ñëw mbay lañu xam ñu ngi yaakaar ñun ñëpp nañ leen dem góorgóorlu ci tool yi ndax ñu jéem a bay jéem a xam dara génnee ko ci suñ ñaq ndax nit lu mu génnee ci ñaqam rek fay barke te suuf saa ngi fi ndox maa ngi fi xale yaa ngi fi góorgóorlu ci suñuy ay tool jéem a bay ndax ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo participer ci développement Sénégal économiquement loolu bëgg nañu ko bëgg nañ ko am te buñ ci góorgóorloo rek incha allah am ko yal nañu ko yàlla may yal na yàlla barkeel suñ Sénégal may ñu nawet bu barke ngóobeef bu barke déggoo gu rafet dimbalante gu rafet joxalante loxo joxante bu rafet ngir Sénégal rek ndax loolu rek mooy baaxal te loolu mooy yëkkati te loolu mooy dolli ci ñun la taxaw niñ nekkee rek la yàlla nekkee ak ñun bu fekkee nekk nañ nekk wu kawe wu yëkkateku ci jikko yu rafet ci xam ci rafetal yàlla melal ñu noonu buñ nekkee neneen itam yàlla mel ak ñun ci suñ jikko rek nañu mel yal nañu yàlla dimbale ñu am jikko yoo xam ne yàlla dana ci xool ngir dimbale Sénégal yëkkati Sénégal yal na yàlla taxawuñu ñu ñëw ñëpp ci kaamil bi kenn ku nekk ci yéen yal na delloo yiw woo xam ne yëg na ko ne delloo naa yiw yal na delloo yiw woo xam ne yëg na ko ne delloo naak yiw benn waay taxaw na ci xabru bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay taxaw na ci xabru bi bés ne ko yonent maa ngi ñibbi lu may delloo mu ne ko delloo ak bépp yiw mu ne ko dellul fa nga bàyyee ko ak bépp yiw ñun tamit ñu ngi yaakaar sëriñ bi ne mu ngi yaakaar ñu dellu ñun ñëpp ak bépp xiw ca fañ bàyyee ko ba ñuy tasewaat incha allah ba ñuy tasewaat incha allah fekk yàlla baaxal na fekk yàlla baaxal na lépp li ëpp ci suñuy soxla doomu aadama soxlaam du jeex waaye yal na ci yàlla ànd ak ñun rek di ko baaxal di ñu ko nooyalal di ñu ko yombalal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp rawatina suñu ilimaan yi nga xam ne ñu ngi dundalal suñu jumaa ji dundal bu kawe yàlla gën leen a kaweel gën leen a dimbale gën leen a dëgëral bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne ñu ngi ndokkeelaat suñu bopp beneen yoon ndax suñuy kilifa digal nañ ñu topp nañ suñuy kilifa digal nañ ñu te topp nañ seen ak ndigal ñu koy jëfee te mooy kaamil yi ñu nekk te mooy kaamil yi ñu nekk ay ndigal la rek yoo xam ne dañ ko tax suñu kilifa
ay ndigal la rek yoo xam ne dañ cee topp suñuy kilifa. topp sa kilifa nag. topp sa kilifa nag. ku ne xam na ngëneel li ci yàlla di maye. ku ne xam na ngëneel li ci yàlla di maye. yal nañu ko yàlla mayal. yal na yàlla saxal kaamil bi. yal na saxal barke kaamil bi. yal na fi yàlla saxal barke kaamil bi. yal na fi yàlla saxal yëkkatiku kaamil bi. yal na fi yàlla saxal yëkkatiku kaamil bi. yàlla nattoo bëgg àddina. yàlla bu ñu yàlla nattoo bëgg àddina. daw jëm ci àddina. daw jëm ci àddina. yàlla bu ñu yàlla nattoo loolu. yàlla bu ñu yàlla nattoo loolu. yàlla may. yal nañu yàlla may. boppam. ñu daw jëm ci moom. ñu daw jëm ci moom. yal nañu yàlla defal loolu. salaamualeykum wa rahmatulah.